mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. alhamdulillahi rabbil alamin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen bala àq di leen baal àq di leen ñaanate sàkku ci yéen ñaan di tàmbalee nuyoo bi ci sëriñ Mountakha Mbacké mi fi nekkal sëriñ Touba di ko ñaanal yàlla ci barkeb sëriñ Saliou Mbacké fan wu gudd loolu ànd ak wér ba li nga xam ne moom lay yéenee liggéeyal Serigne Touba te tàmbali ko mu yeggale ko te yàlla defal na tawfeex ànd koog moom ci barkib Serigne Saliou di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou moo ki rakkam ak magam yàlla yàggal leen fi lool aar leen te musal leen ci nooni lislaam yi te defal na tawfeex ànd ak ñoom liggéey bi ba yeggale ko fu kawe suñu njort ci barkib Serigne Saliou. sëriñ Souhaïbou Ndoye ndax sa wax ji danaa ci mën a teg dara waaye balaa may tàmbali taalif yi nga xam ne moom laa tiim te waxoon la ci la ma la ci waxoon ci suba fi nga bàyyee bi ngay wax ni naa yem foofu muy fekk gi ñuy ñëpp fekk ci kër sëriñ bi nga xam ne ku yéex a ku teel a ñëw yaa ngi sant ku yéex a ñëw yaa ngi rëccu damaa waxoon ne fu ñëpp jóg jëm fa ku yàlla baaxe ba ku fa ñëw fekk la fa soo baaxee war ngaa saxal ak cant tey góorgóorlu di daw tere topp ndigal foo toll loolu laa waxoon ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla defaloon taw sax ñu ànd ak Serigne Saliou ci yooyu jamono ba tey it moom lay wax fu ñëpp jóg jëm fa ku yàlla baaxe ba ko fa ñëw fekk la fa soo baaxee war ngaa saxal ak cant tey góorgóorlu di daal tere topp ndigal foo toll loolu moo ñu war bi ñu ànd ak sëriñ bi di ko gis ñu wax ñuy dégg mu di ñu woo ñu di ko gis moo ñu war gannaaw bu ñu làqoo fii di ñu seet te léeg-léeg mu muuñ ndax si jotaay bi sëñ Souhaïbou sant naa yàlla te di la ko seeral sant Serigne Saliou bu wér dolli ko ci li ma ko santoon ci téere bi ma tiim ndax lii dama cee bokk danga ko bàyyi xel bu wér waaye yéen ñaar ñi ko seq mooy yaag seen xaarim ak yaag seen xaarim kenn ku nekk xëy ma woo seen xaarim téléphoné na ma ay yoon ne ma bis ba ma ne ko fàttiwuma ko maa ngi koy bàyyi xel bi nga xëyee woo ma defe naa waxtu bi sax biig ngay dugal ci téléphone yi nga xam ne ñëpp ci la ñuy wax léegi woote bi ci nga ko def yàlla dogal bi ma xëyee ubbi sama téléphone ci sa audio bi laa njëkk a yem may xaw kum doon xaw ma ko ba yàgg ma ne naa déglu rek du ma déglu mu yow nga dema fàttali bis bii la ma la tontu mooy woo nga ma danaa la wuy si insha allah ku ma woo si sëñ Saliou danaa la wuy si te yàlla dogal na bi may jël sama téléphone yow laa njëkk a dégg ma jàpp ne kon dama ubbi sama bunt fekk ku toog ci bunt bi ne ma kaay wuy sëñ Saliou man loolu laa ko jàppe ne la nag sëñ Souhaïbou danaa la wuyu si te fas ko yéene ànd ak yow te daal ci xel lool ndax wóor na ma ne si lépp sëñ Saliou kon nag man foo ma woo dana foo mën di nekk ci àdduna boo nee wóor na kaay ma ne seet say tànk ndax wóor na ma ne sëñ Saliou nga may woo yaa ngi ñu mel ni yow kon léegi dama naa waxoon nag ne bu ma dikkee dañ ma dimbalee li nga xam ne bindoon naa ko ci nekkam te yëg-yëg ci laa ko doon bind lenn li dégg na ko lenn li gis na ko lenn li war naa ko moom njàng ci lu bari loolu laa waxoon ne dañ ma dimbalee ma wax ca ndax comme ni ngeen ko mën a yéen nii mënee ma ko noonu ndax alxaalu yataxawalu la ñuy wax bari waa na ñu ma fekk may waxtaan ñu naan ma dangaa war di def conférence ma ne mënu ma ko ndax li may wax ci sëriñ bi fi ma toog la may dikkale te ñi may waxtaanal damay fekk day fekk ñu bokk pas-pas mooy tax loolu mën a am kon li nga xam ne waxoon nañ ko ci sëñ Saliou mii nga doon tudd fii ay bayit yu bari la
li ñetti xasida la bi nga doon wax sànq naan mooy loolu ñuy wax xeexam ñurul ba dajaa nekk ci biir waaye boobu war naa mat juróomi téeméeri bayit am na beneen bi nga xam ne moom ngeen di dégg sëñ Mor Kase di ko jàng moom it mi ngi ci du fi xaj waaye damay yem tey ci bi nga xamante ni moom ngeen di wax noonu muy boobu ñu naan xeexam ñurul ba ndax su boobaa danañ ci dégg ni nga xam ne ni la ñu sëriñ bi yore woon ak li nga xamante ne ni moom lay wax ci sama diggante ak moom te bokk ak yéen ñëpp loolu rek loolu su boobaa danañ ko doyloo su bari na nag du fi xaj waaye saa boo xamante ne jot na rek boo ma taalee loxo ma man a bàyyi foofu beneen yoon. bismillahi barki sëriñ Saliou Mbacke a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi yaxtasu bi rahmatihi man yasha wallahu sul fadlin azim allahumma ya xafuru ya sakuru ya man qaala waskuru lii wala takfurun fa salli wa sallim wa barik ala imami sakirin sayidina wa mawlana muhammadin almaskur wa ala alihi wa ashabihi sawi lxubur wa waqi jamia sakirin azab alqubur wa yassir lahum jamia alumur wa hab lilmuridina walmuridati ma yafuqu sununahum fi dunya wal axirati wa hab li jamii almuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati amin waxfir li jamii almuminina walmuminati walmuslimina walmuslimati amin ya rabbal alamin mbooleem murid yi del si naa di sant yàlla rabbana moom ki ma wàcce àdduna jébal ma Sayxu Saalihu mbooleem murid yi del si naa di sant yàlla rabbana moom ki ma wàcce àdduna jébal ma Sayxu Saalihu bismillahi al muhin ci laay dalee samay waxiin ci laay dalee samay jëfiin ak barke Sayxu Saalihu man sant yàlla war na ma moom ki ma bind boole ma ci giiru bànni aadama booleete ma ak Seex Saalihu jàpp ndi woon na suñu boroom mu defa mbaam mu am boroom muy root di jaaye paan juróom te duñ ma jox Seex Saalihu mbaate mu def ma ak gëléem gu réy gu dee si yéen guy saf xorom fii ba mu leen di tegg Sayxu Saalihu ma sant yàlla muy hakim moom ki ma def ci yërmandeem ci xeetu Mustafa al Karim xaritu bàyyib Saalihu alfu salaatin wa salaam alayhi bil aalil kiram li feek murid yi nekk ndaam di sopp bàyyib Saalihu mënoon na maa def nasaraan ma weddi mbooleem alxuraan mbaatib yahood may jabaraan te kon ma réere Saalihu hamidtu sukran laa yarim lillahi rabbi al alim moom ki ma jox Seexal Xadiim mu boole ma ak Seex Saalihu mënoon na maa doon ab jullit te duma jëfi jullit sàkkaa di ànd ak i jullit yi sopp bàyyi Saalihu ma dellu sant Seexuna Ahmadu Bamba jàddinaa moom ki ma fàggul àjjanaa ba boole ma ak Seex Saalihu alayhi fi kulli saman ridal karimi silminan maa daama ahlu sal watan di sopp Sayxu Saalihu mënoon na maa doon bu murid nekk ca Fuuta wéet te duma gis benn murid buy tudd Sayxu Saalihu saa cant foofii la dale yàlla ma yàlla dimbule baa mën a daal di àggale cant ki jëm ci Saalihu ma jàll nag sant ki tax ma jekki fii di tala wax cant góor te yàlla tax jaajëfe Sayxu Saalihu yow kiñ ma booleel nga sawar ci yow ma lool dama defar ba dima nodduloo fajar jaajëfe Sayxu Saalihu sant la rek moo ma war te di la jàngal tey si kër ak di la ñaanal ndax nga wér te guddee fan ni Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu jaajëfe Sayxu Saalihu billaahi barke Sayxuna saa xol bi tey jii sedd naa mel na ni maa ngi àjjana ngir liñ ma booleeg Saalihu saa xol bi tey jii sedd naa sama room ñi toq na ci sama xol miit bi ma naa kay sant Sayxu Saalihu saa xol bi tey jii sedd naa sama room ñi toq naa
ci sama xel nii bi ma naa kay sant Seexu Saaliwu sant ko moo di sant bu wóor yàlla mi xam ne mooy xafoor kon nag ma jóg sant bu wóor jaajëfe Seexu Saaliwu sant ko sax de lott naa ci wóor na yàlla rabbana sant ko sax de lott naa ci wóor na yàlla rabbana xanaa dama yéeneete naa jaajëfe Seexu Saaliwu yaa rabbi dolli nu cofeel ci moom te dolli koy ngëneel te jàpp ndel ko luñ jafeel bi man sàmmaawu Saaliwu na gudd fan na wér a wér na yàgg noo jiite fajar yàlla na ci ren yëpp sawar bi man sàmmaawu Saaliwu jullit yi maa ngi leen di woo murid yi maa ngi leen di woo adduna bépp laa di woo ci sant Seexu Saaliwu ku di jullit ñaanal lema ku di murid ñaanal lema kuy mbokk kay ñaanal lema saa sang bii di Saaliwu ni ñëpp maase ñaan ci barke sawru Ramadan sëriñ bi wér te gudde fan yàlla na dundam di Saaliwu yàlla nag dundam di Saaliwu kiy woote mooy Ahmadou Si satub sëriñ Maliki Si doomi sëriñ Fadilu Si muridu Seexu Saaliwu kiy woote mooy Ahmadou Si satub sëriñ Maliki Si doomi sëriñ Fadilu Si muridu Seexu Saaliwu yàlla na leen yàlla yërëm digal leen waana jëwrinam mu yóbbu leen Daaru Salaam ci barke Seexu Saaliwu xeraw lu leen maa ngi bëral leen ci mbiriñ ma defal te lu ma lim nag desal ndax kii di Seexu Saaliwu budul ko nag moom ma torox ndekon danaa xëy na sërëx ci kàmb ko kuñ ci bu ma doo dégg Seexu Saaliwu lim ma defal ci ay njëriñ lotal na képp kuy sëriñ cey yàlla buur bii moo xereñ moom ki ma booleeg Saaliwu mu jël ma tàbbal ci këram te di ma lim nag ci ñoñam léeg mu wax ma ak bëggam jaajëfe Seexu Saaliwu moo may digal lu may jariñ te di ma sotti ay njariñ ak lu mbir yi jafeñ-jafeñ jaajëfe Seexu Saaliwu moo may jariñ te du ma lor di ma dëhël te du ma wor te du ma woo di to moo tax ñu may fayal li bor jaajëfe Seexu Saaliwu moo may jariñ te du ma lor di ma dëhël te du ma wor moo tax ñu may fayal li bor jaajëfe Seexu Saaliwu moo tax ñu may fayal li bor jaajëfe Seexu Saaliwu moo may xamal di ma amal moo may defar di ma defal di ma fegal lu ma ragal jaajëfe Seexu Saaliwu sëñ Saaliwu li may wax nag maag mboolem ku ma nekkoon que sëñ Saaliwu ñoo ko bokk kenn ku nekk ni muy jëflanteeg man nii ne la doon jëflanteeg ñëpp danaa ko leeral sax ci kanam moo may xamal di ma amal di ma defal di ma defal di ma fegal lu ma ragal jaajëfe Seexu Saaliwu moom du ma jey te du ma nax te du ma laaj te di ma jox te lépp yàlla tax jaajëfe Seexu Saaliwu damay sagal di ma bégal te du ma woo di toroxal te du ma xas du ma xatal jaajëfe Seexu Saaliwu dama yërëm di ma muñal yaatal ma lool di ma teral te di ma reeral di añal jaajëfe Seexu Saaliwu xottil na may mbubb ma sol xottil na may tubéy ma sol wutal ma ay dàll ma sol jaajëfe Seexu Saaliwu sëriñ bi mooy sama tabiib moo suturaal samay ayib ba tax ñu teg ma nit ku jub ba tax ñu teg ma nit ku jub jaajëfe Seexu Saaliwu sëriñ bi mooy sama tabiib moo suturaal samay ayib ba tax ñu teg ma nit ku jub jaajëfe Seexu Saaliwu mbaaxug sëriñ bi moo ma yiir moo tax ñu teg ma nit ku wóor mooy ki ma xam te du ma weer jaajëfe Seexu Saaliwu moo tax ñu may woyof sëriñ muudu te man aw ma njëriñ maa gën a ñàkk yoo njëriñ jaajëfe Seexu Saaliwu wallaahi moo bari njëriñ mooy sama mbër ma di ko kañ waa ji ko song ne fëleñ jaajëfe Seexu Saaliwu wallaahi moo bari njëriñ mooy sama mbër ma di ko kañ waa ji ko song ne fëleñ jaaraama Seexu Saaliwu li may defal moo dàq nguur ndax bis bu set ma añ ba suur bu reer jotee ma reer ba suur tey sant Seexu Saaliwu te bis bu set ma naan kafe te du ma yelwaane loo defee lépp këram laa koy defee
jaajëfe Seexu Saaliwu caay tabax laa di fanaan ndox maa ngi nii di wala ngaan may sangu tey foote kanaan tey sant Seexu Saaliwu sant sëriñ bi sëriñ bi moo di jenn waay moo fii defar doom ak i baay sëriñ bi moo di jenn waay moo fii defar doom ak i baay sëñ sooy loolu de wax la moo fii defar doom ak i baay sama baay sëñ Saliou si laa fekk si woon ci daara ji moo tax ma ne sëriñ bi moo di jenn waay moo fii defar doom ak i baay foo dégg ñi daara xaraay futul fa Seexu Saaliwu léegi ma dox ba yem ci waay mu di ma jox hadiya waay te moos xamul kuy sama baay li ma ci Seexu Saaliwu lii de bi may nuyoo bi ma jëmtee fii ba taxaw ci génn ci jumaa ji julli ba noppi am na mbokkam taal bi moo bokkaloon daara ji mu sim ma dab ma xàmme ma jox ma nuyu ma bi ma xoolee lii ma wax moo ci am te boo ko laajoon tey sëñ Modou si ne ko bàyyi di la ko wax te at bàyyi naa di ci sama loxo kon lépp noonu la demee léegi ma dox ba yem ci waay mu di ma jox xaddi yi waaye te mos xamul kuy sama bàyyi li ma fa Seexu Saaliwu bul foog ne lii ma lay limal mooy li ma la wax bul foog ne lii ma lay limal man Moodu rek la koy defal mboolem rijaal yi ma neexaat fii daari Seexu Saaliwu ku nekk nii la koy defal man nag bari wax a waral am xol bu fengat bee waral may sant Seexu Saaliwu déglu ma wax la li waral ma jël kayit gii di yaxal delloo ci jékki di biral saa cant Seexu Saaliwu xam nga ne xam ngeen ne pepp bu sikkul ñu ji ko mooy taw te bawul te bay mu taw ba yàggaale bu mu xëyee di mbool lii moo ma dal ci Saaliwu fu bàqatooyee pepp sax gannaaw ba ñu ci suuf ñu tax waa ji ku ko jur do xetax ci maa ngi ci dàggal Saaliwu waame xajul ci ab gàmb waame xajul ci ab gàmb loolu waxi wolof la waame maanaam bu yàlla tawee ba sëréet waame ma nga wut sa gàmb ba ku caa def bu ca xaj moo tax ma ne waame xajul ci ab gàmb ak géej mënee su ko limbu mooy bu jigéen ñi rootee ba def ndox ma ca paan ba yenu ko bañ mu pàllax ñu wut gaj ji def ci mbaa ji dëpp ci leket ngir bañ mu tuuru loolu mooy limbu moo tax ma ne waame xajul ci ab gàmb ak géej mënee su ko limbu ba teemu kii kër mënee su ko nëpp kër mën koo nëpp ba mu teefe ba du feeñ lii moo ma dal ci Saaliwu waame xajul ci ab gàmb ak géej mënee su ko limbu kërit mënee su ko nëpp lii moo ma dal fi Saaliwu sëriñ bi lii mu muy defal ñi la demee ci sama xol mënee su ko ñàkk bëral jaajëfe Seexu Saaliwu suñ jëmm yii lim ciy fere mënee su ko lim ngir bari guddeeg bëccëg muy kër moom mii di Seexu Saaliwu nayul ci liñ ko wërsëgal ay nagi nag la ñuy rayal ci at mu nekk ngir bégal moom kii di Seexu Saaliwu ñun soxla daf na koy defal daf na koy wutal ngir bañ na rek buñ sonal suñ mbokk yi ci liñ mënul moom kii di Seexu Saaliwu moo nu feral di nu yafal moo nu manal moo nu xamal te lépp yàlla tax gëmal jaajëfe Seexu Saaliwu dund bi doy na ndox mi doy téere yi doy na sër yi doy suukar si doy na kafe doy jaajëfe Seexu Saaliwu jënd nga téere jàngulu tabax nga jàkk jullilu waxtu wu jot nga noddulu jaajëfe Seexu Saaliwu wàcc nga Mbàkke ñoo ci des kaay leen sant moo fi sës ji daara moom fi ngeen ko gis fu dul fi Seexu Saaliwu maam ya bañ ñu sàkk ngërëm dañ daa yelwaane door a am luñ lekk mbaa ñu naan ndaxam nañ sant Seexu Saaliwu nañ sant tey topp ndigal sëriñ bi lii mu nuy defal war nañoo xam ne kat warul nañ sant Seexu Saaliwu amul ñun lu ñu ko defal te lépp moo nu koy defal suñ bopp kat suñ bopp daal lañ fi neyal nañ sant Seexu Saaliwu sëriñ bi nii mu nu yore loolu na way jur yu bari yaa rabbi yàlla buñ soree ak sang bii di Saaliwu sëriñ bi nii mu nu yore loolu na way jur yu bari yaa rabbi yàlla buñ soree ak sang bii di Saaliwu ñun suñu daara ñi dal na xel ñun suñu daara dal na xel ndax suñu daara ñii mu mel te kii ñu àndal am na xel moo tax mu tudd Saaliwu bay bii de am na ku ma sa toolu moom nettali ko ma ku doon wax loolu mu tudd sama tur la ma ne ñun suñu daara dal na xel ndax suñu daara ñii mu mel maanaam suñu ëllëg dal na xel lool ndax daara ji ñu nekk
li tax ma ne ki ñu nekkal am na xel itam mooy du ñu jox lu ñuy tere luy tey ñu mën a jot ci ceeb bu ëllëgee ñun suñu daara dal na xel ndax suñu daara nii mu mel te ki ñu àndal am na xel moo tax mu tudd Saliou turam yi jëf yi lay misaal mooy suñu géej mooy ki ñu yor ba du mooy ki ñu yiir ba duñ ñu laal fi suñu gaal géej gële gaal moom ki di Seexu Saliou làmbatuwul li ñuy jëfe xaarif la kii lu ngeen defe yàllaa ko wan nañuy defee muy jëfe Seexu Saliou saahir si baatin lay misaal bambaa di géej gi muy sunu gaal ki ñu yóbbu fasal jalaal mooy kii di Seexu Saliou mooy sunu gaal mooy sunu yaakaar fee nu jëm ak fii nu nekk lu na am moo nu gënal lépp ndaxam jaajëfe Seexu Saliou yàlla na gudd fan te wér ci barke suuratul Baqara muccit ni suuratul Qamar moom kii di Seexu Saliou Daaru Salaam ak génn jëm yàlla ñu fa yëkkati mbiram te fekk ñoo nga ca wetam ku nekk naa yaa Saliou amiin yaa rabbi amiin bi jaaye xayril mursaliin salli alayhi yaa muhiin ci barke Seexu Saliou li tax ma jóg di wéy laa leen di bëgg a fàttali saa cant laa di feddali bu jëm ci Seexu Saliou ndax yàlla nee na faskuroo bu leen ma fàtte waskuroo dee leen ma sant fasbiroo nañu roy ci Seexu Saliou di sant tey julli di sant tey muñ di sikkar di wéer di wér di tey sikkar di nodd tey julli fajar di sant Seexu Saliou ndax sant war murid bu ne ci lépp waxtu ak saa su ne ak fépp fu mu fi mën di ne jaajëfe Seexu Saliou moo tax ma jóg di wéri di jéem a saddaka jori di jàng tey jéem a tari ngir sant Seexu Saliou ndax léegi fan yi guddatul te xaw ma kay lañ may dajal moo tax ma jóg di leen xamal ne sant naa Seex Saliou danaa ko bind bàyyi fi def ko ci band bàyyi fi insha rabbi yi mu nefi di sant Seexu Saliou murid yi maa ngi leen di xamal mbokk yi maa ngi leen di xamal xarit yi maa ngi leen di xamal ne sant naa Seex Saliou yàlla na gudd fan te wér yàlla na ci ren yëpp sawar na yàgg noo jiite fajar moom kii di Seexu Saliou yàlla na weex tàllak bi jaaw te bu mu xelam dellu gannaaw bay jaawale démb ki daaw moom kii di Seexu Saliou yaa rabbi yow sunu boroom yow mi amul fenn moroom te lu fi nekk yaay boroom bàyyi fi Seexu Saliou yaa rabbi yow sunu boroom may ñu lu ñuy sàkk fi moom te mooy ngërëm yu dee si yéen moom kii di Seexu Saliou suñu yitte mooy yegg fa moom nde mooy yegg fa suñu boroom giñ naa ne man fa suñu boroom te nekk fii di Saliou làqum ñoom fi sa gannaaw xalaatuñu dellu gannaaw te loolu sant ñu ne waaw yow mi di Seexu Saliou lu mën a xew lu mën a am sëriñ bi noo ngi ne nërëm fi seen kanam di wut ngërëm yaa kii la tudd Saliou suñu la moyee nag ñu baxal te xam ne day lu ñu tëyul li ñu bëgg mooy wéy ci ndigal fu ñu toll Seexu Saliou alhamdulilah. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV.